mu bokkat ci tamit ba léegi ci conséquences yi mu am mooy màbb gi nga xam ne kër yi màbb na ko. bu yar amatul jikko yu baax amatul kër yi day màbb ci ne fassé bari na, tas bari na, ndax ñaar ñiy ànd comme niñ ko waxee woon ci société bi ciment bi nga xam ne mooy tabax seen diggante comme ni muy tabaxee tamit diggante wu société bi ñi ànd ñaar ñiy ànd dencante ku góor ke ku jigéen ki ci kër gi ciment bi tabax seen diggante mooy ay jikko. xayrukum li ahli la yonente bi alayhi salatu wasalaam waxoon wa aashiruhum bil maaruf la yàlla wax. dund ak nekkin bu rafet boobu ci ay jikko lay tegu, ay jikko yu rafet. bu fa ay jikko yu rafet nekkulee ci ñaari côté yi wala ci benn côté bi problème dafay bëri, loraange dafay bëri ci moo xam loraangay làmmiñ la wala loraangay jëf la. loolu nag ci liy favoriser tàggalikoo ak xàjjalikoo bokk na ci mooy liy tas kër yi. bu ko defee kër yi di tas seytaane di am réussite, ndax bokk na ci réussite yi mu gën a séntu ci nit ñi mooy kër yi ñuy fondé te di ko fondé ci kaw turu yàlla. njaboot dafa war a mën a juddoo goo xam ne dafay bokk ci meññitu lislaam, ndax dafa waxoon ne tazawwadu alwalud alwadud fa inni mukaafirun bikumul umam. na ngeen takk ay soxna yoo xamante ni ñu mën a jur lañ, ñu ñeme njaboot lañ, ndax seen bariwaay dama koy pukkare woo bu ëllëgee. seytaane di yàq loolu, di ko yàq, di ci réussir. bu tasee njaboot gi doom ya daal di sànq, yar ba war a topp ci ñoom ginnaaw tas gi li ci ëpp du ci topp. ndax famille yi ñu tuddee ay famille séparée dafay indi instabilité ci xale yi. la plupart du temps éducation wu xale yooyu dañuy am problème. kon nga gis ne ñàkk jikko yu baax yi feeñ na ci biir kër yi ci ne dencante bi gën naa jafe léegi. ndax gis nit naw ko am ci moom yaakaar jël ko ngeen war a nekk jàppalante muñalante te yàlla tax, mais nga fekk fa loo xam ne lu invivable la, loo xam ne mënoo koo dundaalee ci kër. te yonente bi alayhi salaam dafa waxoon ne taribat yadaaka la waxoon bi mu waxee ne far bi daati diin mu waxoon ne ida xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. ay jikko la waxoon ne ci la ñuy tànne, diine la waxoon ne ci la ñuy tànne. bu fekkente ni jikko yooyu yàqu na, nekk ba dootul rafet, ñàkk yar boobu daal di jël diinay mbedd mi moo lay yóbbu ci loolu. kon bu fekkente ni nit ñi jikko yi ñu war a am amuñu ko, bokk na ci li ciy njëkk a loru mooy lislaam. dañuy yàq diine, ndax ñeme yàlla ji nekk ci ñoom ak dëgër fit gi nekk ci ñoom moo leen di yóbbu